yàgg nañu dégg weeru koor ñu di ci wax ne weeru yërmande la. yàgg nañ dégg ci weeru koor ñu di ci wax ne weeru njëggal la. yàgg nañ dégg ci weeru koor ñu di ci wax ne weeru gorel la. yàgg nañ dégg ci weeru koor ñu di ci wax ne weeru jaamu yàlla la. yàgg nañu dégg ci weeru koor ñu di ci wax ne weeru jàng alquran la. yàgg nañu dégg ci weeru koor ñu di ci wax ne weeru saraxe la. mu mel ni li baax bari na, saa su nekk la baax, fu nekk la baax, waaye amul lu baax ci jamono ak ci waxtu lu ñuy defal yàlla lu génn weeru koor. nga xam ni weer yépp weeru koor moo ko ci gënal, muy weeru ramadaan. mu yónnee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, wàccee ci alquran ñëw nekk luy wéral sunu ngëm, di ñu jaarale ci yoon bu baax bi, di ñu xamal li ñu sunu borom sant ak li ñu tere, te di ñu delloowaat ci sunu borom. loolu ñu wax ci weeru koor nag, yërmande gi ñu ne mooy fukki fan yu njëkk yi, fukki fan yi ci topp ñu ne mooy njéggal gi, muy maxfira. fukki fan yu mujj yi ñu ne mooy goreel. mel na ni boroom xam-xam yu bare bari wéraluñ ko noonu, waxewuñ ko noonu. ñépp nag maase nañ gëm ne weeru koor weeru yërmande la, weeru njéggal la, weeru goreel la. waaye ni ñu waxee ne fukki fan yi njëkk mooy weeru yërmande, fukki fan yi ci topp weeru njéggal, fukki fan yi mujj muy weeru goreel, boroom xam-xam yi ñoom nee nañu jànguñu loolu, wala ñu baree bari ci ñoom. ba tax na foo ko wax sax dañ naan loolu fuñ ko bind. waaye amul sikk ne yërmande gi ak njéggal gi ak goreel gi moom wér na, te lu am la, te ñépp nangu nañ ko. amul sikk it ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan na soññ ci fukki fan yu mujj yi, lu waaye jàppoon mu bàyyi ko, fu mu nekkoon bu mënee jee féete jee jàkka ja mu féete fa, bu mënee def ixtikaaf, li ñuy tuddee ixtikaaf mu def ko, bu ko mënul it mu xool ci fukki fan yooyu lu fanu koor gi màgg te rëy, mu xam ne fukki fan yooyu ñoo ci gën a màgg te ñoo ci gën a rëy. loolu amul benn sikk ak benn werante ci borom xam-xam yi ne d'accord nañ ci loolu. imaa nag ni ñu séddale fukki fan yi, axakañ am na ko ci wax, te ki ci wax du ko tuuti ay wax. bokk na ci ku ñuy wax ibnu xuzayma ci saxiixam, moom moo wax loolu ne jëlee nañ ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci weeru koor bu doon waaj a ñëw ci fan bi mujj ci shaxbaan, muy baraxlu, nga xam ni koor moo ci topp. nee na fan ba ci mujj nga xam dañuy xëy woor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ba àgg ci wax ji ne yéen nit ñi, yéen a ngi jëm ci weer wu màgg, weer wu ñu barkeel. bani weer la woo xam ne, kon ñu déglu wax ci bani weer la woo xam ne, nee na njëlbeen gi njéggal la ca digg ba, maanaam njëlbeen gi yërmande la, loolu la wax. waxul fukki fan yu njëkk, waaye def ne njëlbeen gi yërmande la ca digg ba nee na njéggal la ca mujj ga nee na mooy goreel nit ki ci safara. wax jooju ñuy wax nag ne kon weeru koor fukki fan yu njëkk yi njéggal la, fukki fan yi ci digg bi, fukki fan yu njëkk yi yërmande la, fukki fan yi ci digg bi njéggal la, fukki fan yu mujj yi goreel la, kon ci lii lañ ko jëlee.
yërmande nag mënees na cee wax lu bari ndax alquran daf ñu wan lan mooy yërmande wax ñu kuy yërmande ak luy yërmande ndax alquran moo ñu wax ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yaa muhammad yow rasulullah mu ne ko waaw mu ne ko yónniwu ma la lu dul nga nekk yërmande ci nit ñi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mooy yërmande ci jaam yi mooy première yërmande mooy yërmande gi gën a feeñ mooy yërmande gi gën a wér moo njëkk ci yërmande te moo mujj ci yërmande mooy yërmande àddina te mooy yërmande àllaaxira ndax bu fi nekkutoon mën naa am lislaam du fi ne te bu fi nekkutoon kon kenn duñu jàngal lislaam te buñ jàngul woon lislaam xamuñ lislaam nekkoon duñu mucc kon nag ki tax nga mucc ki tax nga jot ci yàlla ki tax nga xam yàlla ki tax ngay jëfee ndigalal yàlla yi di moytu ay tereem ba yàlla mën laa teral kon kooku yërmande la ci yow moo tax mu waxoon ne innama anna rahmatun muxtaada mu ne man mii Muhammad ñu ne ko waaw mu ne man yërmande la boo xam ne kado yërmande la boo xam ne yàlla moo ma leen jox moo ma yëkkati may kado mu jël ma jox ma leen yéen jullit ñi yéen sama xeet man kado laa pour yéen te wax na dëgg ku gis ku xam yonent bi xam dundam xam lim doon ci ñun da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kado la pour képp ku nare texe kado la pour jamono boo ko jëlee texe nga boo ko jëlul texe di nga waaye kado yërmande la kado mucc la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ku fees dell ak yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na damay jiite julli nee na su ma koy jiite am yéeney julli bu gudd waaye ma dem ba ci biir dégg liir buy jooy mbaa xale buy jooy te ànd ak yaayam nee na ma daal di mujj gàttal julli gi ngir am yërmande ñewent jëm ci yaayam wala jëm ci xale bi nee na maanaam daan na am yéenay guddal julli bi lool jàng saar yu gudd waaye mu dégg xale buy jooy mu daal di mujj gàttal julli gi te dara defe ko lu dul am yërmande jëm ci ndey ja am yërmande jëm ci tut tànk bi kon macha allah lii la ñuy tuddee nit yonent bi nit la woon nit ku mat nit yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam toog nañ ci biir jàkk ji benn waay bu xamul dara ñëw rek dugg ci biir jàkk ji rek di saaw gaa yëpp jóg dem ci kawam pour dóor ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen bàyyi leen ko ñu daal di koy bàyyi ko mu def li muy def ba pare bu nekkoon keneen ku dul yonent bi moo tax ña fa toogoon ñëpp dañ jóg ne dañ koy dóor mais xoolal yërmande gi mu ne bàyyi leen ko mu def li muy def ba pare ñu bàyyi ko mu def li muy def ba pare mu ne sotti leen ci ndox ñu sotti ca ndox raxas ko mu woo waa ji ba mu ñëw mu ne ko xanaa xamoo ne fii barabu jaamukaay yàlla la dañ fiy tudd yàlla di fi jaamoo yàlla kenn du fi def lu mel nii loolu mooy yërmande kii kenn ëpp ko yërmande yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëri woon yërmande la doomam bu ñuy wax Ibrahim dafa feebaroon nekk ca fa muy nampee ci benn kër daanaka suba gu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dem seeti ko te bu ko seeti jee daf koy fóon taf ko ci kawam seet ko ba pare tëralaat ko joxe ko dem ñibbi ba mu def ko bés dellu ñu ñëw ne ko Ibrahim génn na àddina mu ñëw téye ko fóon ko taf ko ci boppam dal di jooy boobu mu ngi ànd ak ñoom Anas ay nettali ji ñu ne ko waaye yonent bi yow da ngay jooy mu ne waaw dinaa jooy keñ waaye jooy gi jooy yërmande la te yërmande yàlla moo koy def ci xol moo tax gaaw a jooy mën a saraxe neex wax woyof kàddu
moytu dënn bu rëy dox bu ànd ak sago loolu yépp ci yërmande la bokk te weeru koor lu mel noonu moo ko tax a jóg loolu la ñuy jàngal moo tax waa ji bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def lu mel noonu di fóon xale yi di leen taf ci boppam waa ji ndeysaan kenn ca ña fa nekkoon am na fukki doom mu ne ko man yaa rasulallah mu ne ko waaw mu ne ko man am naa fukki doom waaye man duma ci fóon kenn de kon ñu mën caa déggee ne kon nit bu duggee biir këram dafa war a xëcc ay doomam taf leen ci kawam fóon leen fob leen reeyal leen wan leen ne leen seen baay dafa génnoon waaye delsiwaat na seen baay nekk fi woon waaye ñëw na yàkkamte woon naa leen gis namoon naa leen taf leen ci sa kaw fóon leen li ñuy tudde akolaat leen teg leen ci sa kaw bañ doyal mbaa nga am ci leneen loo war a mën a jàll nga def ko mais arab bi daanutoon def loolu mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko am naa fukki doom waaye man duma ci akolaat kenn duma ci fóon kenn duma ci fob kenn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo bëgg ma wax la ay waaye loo bëgg ma def ci koo xam ne yàlla moo rocc yërmande ci xolam koo xam ne yàlla moo rocc yërmande ci xolam nee na kooku lu ma koy wax nu may def ak moom daal ne ko xanaa xamoo ni ku yërëmewul kenn du la yërëm man laa yarxam laa yurxam ku yërëmul kenn du la yërëm ku yërëmul say morom malaaka yi duñ la yërëm ku yërëmul waa suuf waa kaw duñ la yërëm weeru koor weeru yërmande la yërmande ngi noonu boo xam ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam jàngal nañu ko ñam àndaloon jàngal ñu ko kon ku bëgg li ngay wut ci koor gi nga am ko nanga ko sellal te am yërmande jëm ci jaam yi